yalla nangul nako ba jox ko li boba la xamne na ci non suma du suma amul ben talibé boba la xamne bu woté dañ ko wuy ci bu woté wax dañ ko wuy ci parce que xamna lo xamne du yaw ya koy wax nit ñi ñew ci yaw yalla mi xamne ta mom jamm yi bu la nangulé dana bu ba jël jamm yi nangul du ñepp lay nangul nak waye dana am ñu tagat ño xamne dañ lay doon sa soldat la liggé té yalla rek tax Sénégal am ci goor yalla ñu ragné ko lol ci walu yalla nit ñi nak yitté ho luddul yalla nek man na la parce que da ngay japp na leneen ngay yitté ho kay way nek de yalla rek ngay yitté ho ta xam yalla hit mom rek la arrangé leneen néna ma bo amé yalla lo xam sax la lo ci tek sax bo xamul yalla lo xam sax fiya ko fekkam na fele la fek waye ku yalla dembule ba dugal la ci bopam alhamdullilah parce que borom xam xey dañ na anaku ko don jang ne fafirru ila allah borom xam ko ben borom xam ko bëgg na wax bari bi ko waxe señ bi dafa fafirru ila allah daw leen ngeen dem ci yalla mune yaw yow mi taw dem ci yalla fo koy fi ak yow mi taw sax yow yaay kan fo ko la mel ki ngay taw dem fo koy fek yow mi taw yow yaay kan te yalla na daw le dem ci dem tamu ne fu ne kon boy daw fo jup kon na nga sété ku ko maté mu xamal la fan ngay dem sudu lolu da nga daw ba sa ki dund jeex ta do ag fi nga dem ta tariqa kat man damay wax ne tariqa boko jele moy yoon yoon wala agalu ci deuk amalu la njeri waaw ñu ngi wax ne waxtu wi tam ñu li duuf ci nak mi xaju ci ci ta waxewu ñu xam xam de ci waxewu ñu xam xam da bu leen li xam xam yi ñu borom xam xam ya li top yalla kay mo ñu baxé ñu abdourahman bari ci kartanam dana ko yalla may faalu du may ko bëpp ko fa di yalla yagal ñu seen kanam te deglu lañu seen digal xamit ñu xamit fan lañu ñuy joxañ ñu ngi sant yalla di gëreem yonte yalla muhammad ñu sant cheikh ahmed tidiane radiyallahu anhu di ñaan yalla yalla ñu yalla nangul yi lepp luñ fi wax lo xamne ñumte amna ci bëgg defal rek la ak lahi bir lu ci juk fa yalla la joge ko lu ci deung ci jambo xew bi tok sen kanam la ni nga len di massaw di len bar wax wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin kon defena ñu sant taha comme fi may ubbi amna luma waxo defena ne dafa am ben kilifa bu mo deg mu ne kacc ci aduna ñu né ah mu né télévision ko gëna gaaw mu ko gëna def ñepp da ngay dugg ci neeg wax li nga wax ñu genn bala benn minute mu daj aduna taxa nak yalla sutural na ma be defé na né li mu wax mo nekk ci mom charna bari mu né dafa am benn xalé bu ñew né ko yoonent yalla muhammad ak yalla dafa melni seet ak mbay tur ak sante non la yoonent bi mel ak yalla mu ne it xale bi wax ko ne aduna ak alaxira mbubu buñ ben la rek aduna ak alaxira mbubu buñ ben la kon war nañu fexé be xam lolu lan la mbubu biñ sol ni ñun soko bené pourtant nit ñi dañ nan dof bi ay ci misum bu dañ ko ben pourtant so gisé mu lefet li ci biir mo nekk ci biir li ci biti nekk ci biti kon ñu sant ko jox siyah tidiane dafa am lu bëgg jotali fi su paré danañ jox charno si mu wax ci turu wat ci waawu danañ jox suñu mbokki mouride ñom itam ñu si kar tuuti ñu jox itam ki nga xamne moy seydou cheikh ibrahima niass mom itam mu sandi ci kaddu ndax dañ wara def dog bi ba paré bu dañ wara def xatmu bi yoy yëpp ñu bayyi ko xel ndax li fi taxawa mu ne li duuf ci nak bi xaju ci cin li
so bëggee di ren di nag nga jël nag yëpp sóor ko ci cin li du sotti. Léegi-léeg nit ki ne suma xol dafa tàng ma ne ko kaw diir giñ teg bu safara duggut ci ronam mu bax du am njëri. Nit léegi-léeg sa xol dafa war a tàng ndax soo ko baxalee rek mu indi. Kon Cheikh bismillah. Man lu ndaw rek laa bugg a wax ba pare di leen bàyyi nga waxel ne leen fii ba Timis am nañ benn waxtu ak gennawaa am ñu fee xëyal ci ñëpp ci diggante bi 9h30 war nañoo demale programme bi su fekkee ne jéew xanaa gannaaw Timis gannaaw dox waaye fu gannaaw dox so 9h30 soo ñu fee mu xëy ci diggante bi am nañ benn waxtu ak gennawaa rek. Waaw mbokk yi gannaaw buñ sant yàlla di monsieur Nabi salaahu salaam ñu ngi leen a dokkale yéen ñëpp di leen gërëm di leen sant seen teewaay. Suma mbokk mi Seet Mbaye dafa am lu ma dénkoon ma ne nag balaa jotaay bi di gën a sori ma fàtte ma wax ko ndax ñëpp mun cee bàyyiyaat. Kondaane bi ngeen a gis nii lu waaye am fii sabilillah soo ko fi defee dina jur njëriñ ndik lii dañuy dajale toujours am jàng kaamil boo xam ne ndigal bi si sëñ bi la jógee te dañ dee yóbbaale nii fu ne nga xam ne lu waaye am dugal ko si su ko defee dina gën a dimbale yitte googu noonu ak yéen a googu noonu ñu am ci. Am na beneen bu fi nekk tamit bii moom mbirum daara la ca boogal daara gi bugg a nañ ndimbal lu waaye moom lu waaye am na fii moom dinañ si bind sa tur ak waaw ak li nga joxe su ko defee pour dimbale daara ja foofu. Kon mbir yaa ngi nii moo tax ma ne xaaral ma wax ko balaa jotaay bi di gën a sori lu waaye am rek pour dimbale te yàlla tax dina baax. Kon mbokk yi ngeen bàyyi si yéen loolu rek laa amoon pour jotale leen asalaamaaleykum. jërëjëf Cheikh Tidiane. Kon Thierno ñu jox la kàddu nga wax ci daayira wàcc waaw bi ndax dañ ñëw fekk si bi compte te dafa am ngeen ay tëralee mu waxoon ñu nag ne su ngeen amee fii xew-xew ñu pay sànni kàddu ndax mu rafet ndax dafa am benn mbir boo xam ne suñ ko rey léegi mu rey ñun julit yëpp laa wax soo ootee ñëpp ayu su la ba xam ne ñëpp mën a dégg waaye kenn du oote ñëpp ayu su la nga ne maa leen dégg loolu kenn du ko def comme que nag ñun dañ oote ñëpp ayu si bëgg nañ kenn ku nekk yëg ne yaa woote yow lay buyu si moo tax ñu bëgg rek mu refet. Léegi Thierno mu ne bi léegi ñu jàll ci mbir mi kon ñu jox mbokki murit yi mu am lu ngeen mos su ngeen paree ñu jox suñu sëkk bàyyi bi radiallahu taala an suñ paree danañ jox konte moom itam mu sant nit ñi ba pare ñu def dog bi ci tëj waaye nag ni nga ko waxee heure bi gàtt na ñu bàyyaati xar rek ndax li nga xam ne des na ci diggante bi ñu mën koo def bismillah. Jarul maay gi ñu gën a ne aca dañoo xasaañ la إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مترى تيقنوا بأنني لله عبد القديم لرسول الله وأنني ما زلت ذات بري من كل من بالكفر ذات ذروي ولا أداهن سويت نشري
insha man yamunu bi tabasuri subhanahu rabbani ilayhi arji wa min tawjil al kurubi arji akrim bi rabbal yaqulu ma yurid min al munaliman min al khalqi yurid shakartu ashmadu ashkuruhu li fuadi ولساني أذكر أعبد بالدين الإسلامي موحدا لما سلامي والتصمد ليوم خول جماعة يوم الجميع عالمين جماعة الله ربي ظاهرا وباطنا حيث أكون راحلا أوقاتنا والمصطفى وسيلتي إليه صلى بتسليم على علي جملة الخلق اشهدوا اليوم في يوس المجرمين اليوم بكون يدارين عبد الله خديم عبده ابن عبد الله محب كل مسلم ومسلمة محب كل مجرم ومجرمة كتبه وقصاص الله على النبي الله الصلاة كتبه وقصاص الله على النبي الله الصلاة ربي بما يسرى أسخانا خان فجاء يا عبد الله من لله خلجا ربي بما يسرى مر أسقانا خلف جافا بجاي عبد الله من لله خلجا حمدي لرب كريم من لا شريك الله وسادريا يوما نورا ساتيا ملا محمد صلى الله عليه في أبد عليه في حسبه كل به كلا أدعو إلى إلهي حمد موايبه لجملة خلقه ما يختار من براء ناجيت جلاء ومن وكرماني تكريم هد وكل لمن لخلبريء رحمن أب للجامع الخلق رحمة من يخني عني شر من قرآنه خراء مد أمة المصطفى عن كل ما سدات والترحمي خلقايا من جادهم بداء يا مالك الملك يا من جل خواجي ارحم جميع الوارى يا هاديا رداء يا مالك الملك يا من جعل أخواتي إرحم جميع الورى يا هاديا رداء يا مالك الملك يا من جعل أخواتي إرحم جميع الورى يا هاديا رداء ما عود ما قد ناها والقلب من درار بجاي أبدلي من لله خد لجاء ما عود
min darar bijay abdali man lillahi khalaja habartura wal alamin mahal amin wal amin wan khada shikrul amin likal kali wajasadi ahbabtura bal alamin mahal amin wal amin wan khada shikrul amin likal kali wajasadi najaitu zar arsil asim bilubi ma durin nasim waliyaka nabil asim wasanani anusadi nabi tau idillahat khalbi yara bil multaqad walam yakil nilaqat fi safari wa balladi ilayya khad fi safar kulli wahi bibi safar mustaqniyam hanni nafar bijundihi fi khalladi lam yanhuni mubarisu وفيدورا بباريس إبليس لا يباريس جند الله سيس اللقادي لم ينهوني من اغتار أو من لقلبه مار وليقود في خار rabbi ya ma lam yujhadi allahu ka nalil bima yubghisu la lan sabima qadan wali khutan bima khada wa khayra raqadi hadiyatu la ilmu'i saghalli khayr يا لاحين واليوم بالقول يحين من شاءه وفي خادي مدالي له البشر بجاي سيد البشر وليايم ناو ناشر لمن هما لم يفيدي علماني لا العالم مما يشار أمي وتباقي بالكل منتعرفا بسفادي ناجيت ربي الكريم بكتب لشفاري أنواره أحمد خير شفادي الله رب العالمين صلى على هدى الأمين في الملاء المكملين عن روحنا وجسادي jerejeuf seug bi eh addu gi digle na te defana itam khaside yi ñepp degg nañ ko te munu ñu xam dayo bi waye nak am nañ jorta ci kiko weyi lim ci jurgu ci yalla yalla bo lañ ko defal ñun ñepp bi yu ci sallallahu alayhi wasallam damay faral di wax ne suñu sëriñ bi amuñ seen fay kon yàlla ñu leen yàlla fayal waaye ba léegi dañuy continuer ñu jox sëtu baay bi mooy imam asan ndax
kon dañu bëgg jox Imam Hassan Niass mom itam mu sanni ay cadeau ki ñu ko dippé nak muy Imam Hassan Cissé yalla nako yalla yëreul suñu waan suwi dañ buñu tassé daf ma naan wax na yaay ñak fayda be sant mbay lutax mëno soppi sant le Cissé dama ko daan faral di wax né su mbay bi baaxul aduna tukki sant mbay ben gën ko ci sant yi nak su mbay mi baaxul aduna tukki wa kon duñu réyal mo ngo ak siya dimbalé dama kon ñu jox suñu sëri muy Imam Hassan mom itam mo sanni ay kaddu ci bës bi kon Imam bismillah Musa bu hotel war nañu ñëw ndax jullit la xam nañ ko ci jullit la nit la ko xamni nit ko am adeb li aussi waté na aussi invité nañu ñëw rek nit la ko xamni aussi nit ku bëgg batu la ilaha illallah batu la ilaha illallah ku ne xamna li mu tek gis nañ ko bu nekké bu togé ci hadara ni ñang koy bayyi xel wala mu tok fuñu wasifa bi tuddu yalla da ngay dem ba nga xamni ki du tuddu yalla nekutu nga xamni ki amul nek ci mo mu nekk ne comme li Cheikh Ibrahim waxon ne hal bu deggo ci nit bi rek kep ko fa tonu hal bi ngay jiraal doon fay dal Moussa ni du toge du wosifa wala ni hadre kep ko xamne ho tere fi am nga ko ci nit wosifa fa mëna yobu lu bari ndax yalla te yalla te maalu yalla may nako ci yalla mayna ko ci limu yalla yalla mayna ko ci lu bari lo xamne alhamdullilah maulana cheikh mahdi dara de ma mi nga xamne mo suñu serigne loolu ko won na tax ñu teew ndax ñoo bokk ñepp ay salat fatay ñu wëddu cheikh gaay def wa alif ma arafa ayyam rabi'a wa ma darat samati madha sa kunta ahmad fatina mana wa ahmad as-sirzati wa sa'ati sirha wa indaka ala bindi wa huna cheikh ibrahim mune man cheikh ibrahim xamna te mune man cheikh ibrahim te xamna waye jëm cheikh mahdi jang imsi xamna te jëm cheikh mahdi jang mune dari nit ñi xamna te le mu xamna ko mota waji fa roi wax yeb suñu mbokk mi taxa wax nako alhamdullilah waji fa yeb wax nga fatu lan waji fa wax yu am solo la jamono ñu nekk ni yalla ma ñu fuñu jugal nit mi senegal am nañu xamne ay mag ñu bax lañ am dafa am ben nar bu jige saudi ma sa ñew medina nar bi mune mom duko jaxal moy Sénégal bu rombé Sénégal la jogué ak Gambie yépp wa su rombu ci auto bi ñu fa gis mbolo mu taxaw tangal lo xna ñaanal ni mune mune bu ñu la jé kim dañ dak wajib añalo nak ne ko te mbolo mi nekku ne mbolo mi ay talibé bay la wala ay mourid lañ wala ay katabi sa ñing ci waye fu ñu dajalé dinañ ñew ñaanal ni mune lool mo tax dekk ba ñu nekk ñu jamm am fa kon lool bu sax la wax tamit lool waxe amna jamono ñu xamne ñi ngi wéddi ay gisee mu ci bëggu yi wax ko ci sax amna ñu koy wéddi ba légui ñi bañum ñing fi ba légui non yalla ñing fi ba légui da ko nit ñi xam jakk ji dajé bi fi la jé ni wax deug yalla yobbu dakk ji dañ fi ñëw fekk ci mouride tok da nga ñëw fekk tidiane tok da nga ñëw fekk ñepp tok te buñu wëss ba mouride dañ tok wëss ba dañu tok wëss ba nga xam na ñun buñu añ non ba ilaha illallah ñoko bokk dafa am lo xam na ñoko bokk tay ji ñi ngi or or tidiane am or mouride am ben tidiane sang na ma ci hambur dama wallahi bu tariha tidiane bu ci ko am man duma nek tidiane parce que xamna tidiane nek ñu sin tariha tidiane bi ñett rek la ilaha illallah allahumma salli ak julli ci ñun ñett yi kessal te bo rima ci tariha mourid tamit am na ci moy mo tax ñun li ñu wara bolé mo gëna bari li ñu wara tagal
dafa am ben way ci dafa am ben way ci ben borom xam xam bu ne dafa dem ci ben ndaje bu ndaje mu ne ñu ne tariqa yi ñoy yaq ñoo tassale diine ci ku ne xam na Cheikh Ibrahim fi da xex lu bari ci makka ci ay wax ak ci ay bind ak naan yi waaj dina ko tariqa yi nekk ci dekk Afrique bu tassale diine ci Cheikh Ibrahim nako defal na tassale diine ci tariqa mo ñun ñepp ñoo bokku ben ñun ñepp ñoo bokku ben école moy diine ci mu nek école biñu nek kenn ku nek amna ay classe yu nek buñ soñé kenn ku nek dafa dem duggu ci sa classe kon xam nga ne buñ ginné ci deux classe ay mbokk la waji nako kon li tan ko bind nga wax ko mo won na ñun loolu liñ boole mo liñ ñu la wax yow nga ko wallahi lazim ne Cheikh Ibrahim wax nako a chamba tidjar amna wedd nañ ko ci gis gi wax ñu wax ne gis na yëneñu tibbi sallallahu alayhi wasallam wedd nañ ko ñu wedd ñu dana xari Cheikh Ibrahim wax nako du benn du ñaar ci pari gi bi mi fa ñu na raatu rasulullah jangal way xata bi bari sahal zaka mahallu mahallu mi la jakk mu na raatu rasulullah jangal way xata bi bari sa daru fasikhin usala na pari dem ko gis sax nek dekk mo xamne dekk jamu yalla dekk fasikh la fasikh bo ko xamne mu yalla du ko neub mu ñu ndax fofu ndax place yonentu bi wa yonentu bu na xamne fepp place am na zaman ak makal la fepp nak yonentu bi mi ngi fepp ta fepp mi fa yalla mi yalla tas ci bakki yoon ci sallallahu alayhi wasallam yalla gene ni ñu ci jafé jafé nek ci dajé dajé yi faana lool te ku ci ñew rek wax deug yalla tiyaba duñ ci am bu dem li ci pel mo tax ñu ko tan lool ci dajé ay jëm bu Moussa mo ci bokk talib bu baax la won ñu ci wax bari ci bokk talib bu baax la ci bokk talib bu baax la alhamdullilah ta amina ka ci mom lool sax amina ka ci mom lool wa di dal mi ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh أمر على الديار ليلا وقبل زجدار زجدار وما حب الديار شقفنا قلبي ولكن حب ما سكن الديار سريت بروحي أقتفي جسم أحمد فتم لقاء باي زين حنالك هناك تلا شروح في الجسم فانيا صوالي وقت فيه بعد تحالك أطلب ليلى وهي في تجلتي وتحسبها غيرها وغيرك ليستي فلم يبقى إلا الذات بالذات وحدها فلم يبقى إلا الحق بالحق مفردا لا إله إلا الله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا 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 الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا
bayani jikko dal feñ dal ah wadana sikar legui dañ bëgg suñ dawalé yi rek par ñu jox ta mu sikar dawal len de ko li lu dess bari waaw te time bi li dess mo bari mo waaw mu mëna feñ ci waaw musa bu jox tu ko الحمد لله حق حمدنا القائل إن سكرتم لأسند لكم والصلاة والسلام على رسول الله تعالى يا حبيبي ملازم لجائي ولك السلام ولولا أنت ما خلق البرايا بنورك قد تزينت السماء رضا المولى أن الشيخ التجان أبي العباس من له الاعتناء عظيم الساني كنز الأسرياء بمرد الأولياء بإرتداء تاج العارفين إمام الأولياء وغد بالثمان سيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى غنا بني سنتي يالله جلي سن رسول الله صلى الله عليه وسلم نيغي نيو نيب موي غور دي جيجين دي نداو اك ماك ñi nga xamné téw nañ ci jëmmu ji ak luddu jëmmu ji ak ñi nga xamné tamit luddu jëmmu ji mo téw ñi nga xamné tamit ñu ngi ci nekk ci luñu nekk jublu ci di ñew fi té yek sengu muy ay goor di jigen mu tuti ak lu war mu bari ñu ngi fas ñepp ci biir ñi nga xamné amon nañ yene comme nuko suñu mag di baax di waye di mohammed seyd mbaye té amon yene lool bu nga ñew téw ngir seen jëmu serigne tek ko ci ndigal yalla li nga xamne jëmu bo gis mu ngoy xentu bu ko xel bi xamé ak bu ko xamul
té alhamdoulillah ñu fénal sen yéné ci suma nopp ak ñu anam biñ ko fénalé ci bu may yegut yépp dem ci ñu rafet ñépp ñu leena fassalé ci biir di leen ñu bu baaxa baax yéné bari na ñu fénal bala bës bi di jot yépp ñu koy ñaan yalla ci barké ki nga xamné mo waral bës bi ni amone djublu wa yépp té ma xam ko ak yi ma xamul yépp yal nako yalla fa ci zahir ak ci batin té barké anda yi gën yu leer nañ bu amul ben warante baye ko fa yalla bidaay rasul karim sallallahu alaihi wasallam ñu jëm bëna gudal wax bi insha allah way wax bi nga xamné yalla dogal nako fi tamit mu ñu bëgg wax lo way ñu ngi ñaan yalla mu yombalal ñu ndax ñu gëna mëna dal ci wax yi nga xamné amna fi diko waral nak moy yalla dafa wax ci qur'an mu jaaral ko ci lamine yonent bi neena kul innal fadla bi yadillahi yuti man yasha li ci oppal ñu koy sentu ci ñi nga xamne yalla dafa leen wax seen mandarga ñuy ko senté ci ñoña ndeke la ñoñu la yalla wax gana bu mu waxe yonent bi ne yadullahi fawqa aydihim suma loxo ba ngi tege seen kaw loxo ñu ñoo gis ko ci ñan ñi nga xamne al ulama urasatan anbiya waye nak ñoñu tamit muy dem nak be ci jami te ma am buma ci yegg nak fi brimen fi motax wahi alhamdulillah way brimen tamit alhamdulillah te dinañ ci joxe touti ñu ban ko laal ñu jox leen micro bu ci yalla ande waye ñu ngi santa mbolo mi lor te di wax ni nga xamne ñoy mag ju baax yi nga xamne ñew nañ teewal fi jëm serign bi di leen wax ni lu baax ne ko ci dekk bi fi ci mag yi ak ndaw ñepp mo fi tege suma tanka nak ndigala tax yalla dimbalé manam bima xam ndigal bi tax mu dimbalé manam bima mëna dox bi ndax su doon mom du soti jaarale ko ci Abdou Rahman bari bu mu rafet bi nak ma jaxana ñom serigne bi rek la ñuy jëflanté té ma xënt serigne bi bu baax ci anam bu kawé nak lool imam dafa am lu mu fi wax nak bi sé taha waxé imam ñu digal ko mu mëna dafa waxi nek suma xol té lool wërna lënté bi dajna ku né té lolou moy jangale bi ndax ñu mëna ñoo ram ñu mëna am muccu ñu mëna am muccu fani doñe jam bala jam di jeex ndax jam day jeex luy dess rek moy lu dut jam alhamdullilah waye ma ngay wax ne ba legi sante yalla ci dekk bi de comme niko imam waxe jappante nañ ma ya ñu dimbalé jamono bu neex kon ya ngi bu neex am ngi djublu sa morom pour nak la ñu jëna doolé sey ci biir way nak rafet na sante yalla rafet na bu baaxa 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 baax lool ma ngi sante ci ahmadou tidiane ñu la sante bu baaxa baax suñu mag nga te ñepp xam nañ li nga daj fi yoy itam yaang koy muñ di yene nit ñi bena yene bi moy lan ndax ñu am texe comprendre sen diine texe am lool nak yalla rek mëna fay yalla mi nga xamne mo la ko yobé alhamdullilah alhamdulillah yoni yalla nak mo mel nonu motax yalla dimbalé ñu gëna bu ñu indilé kilifa yi ñu jangal ñu ñu mëna yegg yalla mi wax ci qur'an bi ne sama kanam mo ne fune ñu mëna jël lolu duggal ko suñu digënté jami té ma ngi rafetlu lolu né yang koy def sa digënté ñi nga xamné yalla bo leena né ak ñom jamono bu ne sante yalla yonna la yalla yombalal gëna doli katam ni zahiran wa batin té enul la ligé bu oyo fol ko solo lol do le fatou té jox la basira itam mu jën ko yokku wax ma la nekul nak yalla mo xam té digga digga alhamdullilah torna si kazalika momi bu yagul non koy wax fi cheikh nek na suma seyde ki nga xamné ku tabé la ku am dal la mag nak suma waré wax nak mag ku am ñar la na man def ak melni ci man mag lay saga way na yalla def na lolu fofu lol nak té su waxé nak li tax diine jog nga dégga ko ci wax bi la yalla dimbalé ci anam bu leer kon momi tamé ngeen xamé ko ci mbir mi santi yalla alhamdullilah mouride tamé kazalika samba mom mo doonam ci nga xamné mo doon seen jawrin bi nga xamné mom leen jena wala bok ci yalla tambal yalla ci mom la tambalé ñuy jaar di gërëm mouride ñepp ñu défané gisun ko ci jëm ci way ndaw ak nga xamné ñu ngi fi tousso di dundal ni ci Serigne Touba mi nga xamne fa tabarakallah mu ngi wax ni mom moy khadimul rasul nak benen mbir la te mom mo kilifa yu tede buñ ko waxul sa benna bi la ñom ñet benna place bi len dajé
ndax te mom wax na ne fa kullu wirdin yuridul murida ya hadratil gari wa tam dolam yahida sawa'in intama ila jilami aw intama li ahmadati jalla de xana wax ñom gisee na ñun lo ci dess jangale be te dessuñ ci sa ndax te yalla dimbalé ne ñu sé gor gor lu li ci ci la bok kon alhamdullilah di sant yalla ci lool ñu leena delo jukal di len gërëm ci taxaway bi ngeen taxaway yalla mo leen mëna fe yalla leen fe ci barké serigne touba ci barké borom bes bi nak jaay rasulullah alhamdullilah amna jigeen yu baax yo xamné nak ñom la yalla jëna jital jallal leen kena fa ñu tuddu ko wala ñaar muy yaabu muy aji bu paap fi lay ñaan ngeen ñaanal leen dat soona ni lool ci mbir mi ñu ngi amone yene ñew tew ci jëm wa yalla jambe bu gam yalla dogalam jëmay ñewuñ waye na ngeen ñaanal leen ak jigeen yu joge Sweden itam ñu ngi fi ya Fatou Ndiaye yaay daayira bu nekk Sweden te man